Sénégal di tànneef ci Afrique ci wàllu démocratie ak jàmm tey jii nag ñoom occasion bu mag ngir mën a dëggal lu ni mel te mu mën a doon ndono lu am solo lu ñu mën a jëlee ci suñu ay maam waaye ñu nemmeeku ci wàllu taarix saa bu ñu musaan di amal ay dialogue national day fekk mu am jafe-jafe bu am ci réew mi wala crise waaye lu bees tax am ci réew mi te président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye daal di koy taxawal mooy ñu organiser dialogue national boo xamante ni nii ci jamonoy jàmm lañ koy amalee fekk na crise amul ci réew mi institution yépp a ngi dox ginnaaw olof day faral di lépp naan xoddiku bala ngay lakkale moo gën te lépp rek lalu ci dooleel démocratie ci diwaanu Sénégal te mu nekk luy wéy mu fas yéene doon daje bu taarix di bind te mu doon loo xam ni dafa bokk ci suñu calendrier républicain maanaam at mu jot ci waxtu wi njiitu réew mi ak bépp sénégalais actif domaine bu munti di yëngatu dinañ daje waxtaane réew mi du ñu bàyyi kenn ñi ci mel ni parti politique yi société civile syndicat organisation patronale kilifa diine ba ci kilifa aada ñi yëngatu ci wàllu caada ak cosaan kuréel yi dajale ndaw yi ak jigéen bépp citoyen sénégalais moo xam ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk bitim réew ku ci nekk di nga mën a apporter sa contribution joxe sa xalaat ci plateforme bi ñu taxawal tuddee ko jubbanti wala sa nga mën a scanner QR code bi kon nañu boole suñu doole ñun ñëpp nekk benn say ngir mën a tabax système politique bu leer te ñu mën ko méngaleeg suñu aada ak suñu cosaan àllarba bii la yamoo ak 28 mai 2025 fële ci centre international de conférence Abdou Diouf kon nañu àndandoo ñun ñëpp bind taarix bu bees ci suñum réew ci dialogue national bu ñu fas yéenee waxtaanee système politique bi suñu wàllu démocratie ànd ci ak képp kuy sénégalais.